ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer na mu benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom noo ngi balu ak ñëpp te di leen bal ak tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp bokk yi suñu xutba tey mi ngi jëm ci juróom benn xaq yi nga xam ne jullit bu ci nekk ameel na ko moromum jullitam muy juróom benn xaq yoo xam ne jullit bu ci nekk ameel na ko moromum jullitam moo waral nag muy xaq yoo xam ne xaqi bokkoo la wala muy xaqi dëkkandoo xaq la yoo xam ne tamit day dëgëral gëm mooy ak imaniya waaye tamit day dëgëral ak bennoo akuk jàppante ci digganteeg jullit yépp moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne xaqul muslim ala al muslim sitta xaqi jullit ci mbokkum jullitam juróom benn la bi ci jiitu mooy saa yoo dajeel moom nga nuyu ko ñaareel ba mooy bu la wooyee nga wuy ji ko ñetteel ba mooy bu sàkkoo ci yow laabire nga laabire ko ñeenteel ba mooy bu tissoolee sant yàlla nga ndokkeel ko juróomeel bi mooy bu feebaree nga seeti ko juróom benneel bi mooy bu faatoo nga dem gunge ji ko ban jébbal ko boroom xaq bi ci njëkk muy nuyoo bokk yi baatub nuyoo jullit bu ci nekk war na la sa diggante ak sa mbokkum jullit ñu bari nag ci jullit yi leen jàpp mooy tudd aw sant moom lañ jàpp nuyoo njaay jóob jaxate faal mbakke loolu du nuyoo nuyoo ci lislaam moo di assalaamu aleykum mooy nuyoo ci lislaam nit ki bala nga ne njaay na jaxate na jóob wala nga ne faal jiitalal assalaamu aleykum wa rahmatullah moom nga jiital ba noppi soo koy wax jóob wala njaay te ñu ci bari bokk yi léeg-léeg nga gis ne soo leen ne assalaamu aleykum soo waxoo leen jóob wala njaay wala jaxate ñu ne li tax nuyu woo ma li tax nuyu woo ma jàpp na ne kon tudd sant yi mooy nuyoo te loolu du nuyoo baatub assalaamu ba dafa doy lépp baat boobu nag ki ñëw fekk nit ñi toog mu ne assalaamu aleykum wa rahmatullah jaanam wàcc na moom def na sunna waaye ñam fa fekk kenn ca ñoom bu ko delloo na ko wa aleykum salaam wa rahmatullah ñoom ñëpp seen jaan wàcc na waaye nag ñooñee bu fekkee ne kenn waxu ko ca bàkkaar dugg na foofu ndax moom li mu def sunna la waaye ñee leen bàyyi farata la moom mi nuyoo sunna la def delloog nuyoo mooy farata waaye nuyoo du farata sunna la kon ku law assalaamu aleykum rek amee nga ko xaquk wa aleykum salaam loolu it bokk yi ñu di ko bàyyi waale xel kiy dox moo war a nuyu ki toog ki war moo war a nuyu kiy dox yow mi yor sa oto di dawal yaa boo rombee koo xam ne tey jii war nga ko mën nga ko nuyu kooku yow mi ne ci biir oto bi yaa ko war a nuyu gaa yi nag da ngay gaare gaa yi sox ñëw nuyu si déedéet yow mi biir oto bi yaa war a nuyoo ndax yaa ma romb may dox yaa war man waruma kiy doxit fekk mu ñi ngi toog kooku moo war a wut nuyu nga toog waaye ñi toog waruñu ko nuyu loolu mooy sharia kon nani yaatal ab nuyoo te xam ne dana waral bëggante dana waral soppante benn waaye daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jan lislaam moo gën ci lislaam yi yonent bi ne ko mooy di joxe aw ñam waaye nag di nuyu koo xam ak koo xamul am na ñoo xam ne buñ la xamul duñ la nuyu dañ lay romb sif déedéet képp booy dox di dajeel ci kaw suuf rek war nga ko wax assalaamu aleykum boo rombee ci keppaar wala garam place wa fu mu mën a doon nit ñi fa toog doon te xamu ci kenn neen assalaamu aleykum wa rahmatullah jàmm waaye gars yi ne buñ la xamul duñ la nuyu loolu nag du diine kon bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi mooy di joxe aw ñam ak di nuyu koo xam ak koo xamul xadis boobu Buxaari ak Muslim nettali na ko
xaqum ñaareel bi ci diggante jullit ak mbokkum jullitam mooy saa yu ko woowee mu wuyu ji ko te bañ a yeex a woote ba bu fekkee ne amul benn ngant bu fekkee ne amul benn ngant sa mbokkum jullit bu la soxlaa woo la war nga ko wuyu ji bu fekkee amul benn ngant waaye tamit bu fekkee ne woote boobu bu muy woote bu lislaam daganal la ci biir woote woo nag bu ci xammee ki am alal moo la woo wala ki ñàkk moo la woo am na ci gaa yoo xam ne patron bu leen woo ñu dem wuy ji ko lum naa ci tàng sa waaye woote kon dara dana xew xaar ma dem dañ faa yaakaare dara ku mel ne ma yorul benn dërëm wala ngaan ko damaa jàpp wala xaaral ba nangam kii moom daa coupé rek nga ñëw te am na ci ñoo xam ne seen téléphone yi ñu yore su fekkee ne ki leen di woo ku am alal la da leen wuyu waaye su ma leen man nga xam ne yorul fukki dërëm dana kii daa mën a woote daa di coupé wala mu nag gees wala loolu ko gaa yi def dugal la mode avion kon buñ la woowee bokk yi bul xàmmee ki am ak ki amut wuy ji rek su fekkee ne tamit lan lay wóolu diine santaane la laa wax buñ la woowee ci sabar bul dem de ñu wala ci football terrain bul dem ñu wala fu ñuy tëgg saa ndagara wala léegi caxagun bul dem ñu wala fu ñuy naane bul dem ñu wala fu jigéen ñaak góor ña di jaxasoo bul dem kuy wuy ji da ngay xam la ngay wuy ji mooy lan awite naa la rek damaa am nangam déedéet lan ma awite mooy lan bala maa wuy ji damay xam la may wuy ji mooy lan ak loo am daraja ak loo am garaat ak loo am maqaama ak lu mu mën a doon ku la soo ma woowee ci lu neexut yàlla du ma ca dem kon julli bu ci nekk suñ la wooyee war ngaa wuy ji waaye nag na nga xam la ngay wuy ji mooy lan te xàmmee ci te bañ a xàmmee ki am ak ki ñàkk xaqum ñetteel bi mooy ak diinu nasiha diine labirante la soo gisee ci nit loo xam ne jar na labiré te mu wér na si kii boo ko labiré dara du ci fekk labiré am na ñoo xam dañoo xamul waaye ku leen wax ñu naan kon labirante ay julli dañuy labirante nag ak xuloo bokkuñu labirante ak xasante nag bokkuñu labirante ak wuññi ay sikk nag bokkuñu nit ki boo koy labiré da nga koy labiré teg ko ci xam akum xel fekk loo xam mu nekk loo xam ne xam na ne lii du diine nga fexee labiré ko ci ba mu xam ne lii du diine labirante nag ak xasante xuloo ba mu bokkuñu moom léegi-léegi nga ngi jàpp ne yow da ngaa labiré nit ki fekk na yow da nga koo xas wala nga xula moom wala nga nangam ak nangam ma sama ànd ak benn borom xam-xam bu mag ñuy dem Gàmbi bi ñu wàccee rek waaye ji koy gatandu ngir bëgg koo jaay lu mu xéewloo ma nga yor benn mégo cigarette am di toox bàyyiwu ko fa de moom la jubali bi mu jubalee ci moom jënd ci moom ba noppi nag di waxtaan ak moom di ko xamal loraanga yi ci nekk ak bon yi ak yi ci nekk ak yu mel noonu waaye fa mu toog la fay la mu yoroon ba noppi naan ko sant ak a gërëm naan ko fas naa yéene dootuma ko defati ndax ni nga ko waxee xamewuma ko man damaa tudd borom xam-xam bi sëñ Saliou Sow radiyallahu taala yal na ko yàlla gërëm nga xam ne moom kum mas a gis fu ma mas a ànd ak moom mu gis koo xam ne nekkul ci loo xam ne l'islam santaanu ko dana fexe ba kaf ak yow ba laabire la ci loolu ngir nga mën a gindi ko loolu jukkaam la woon yal na ko yàlla doole leer fa mu tëdd kon laabirante lu am solo la ñeenteelu àq bi mooy nit bu ngeen bokkee nekk mu tissooli su waxee alhamdulillah nee ko yarhamukallah su waxul alhamdulillah na bu ko wax koo dendal mu jékki-jékki tissooli ne alhamdulillah nee ko yarhamukallah ndax moom sant na ci tissooli gi mu def dégg nga waaye yooyu ñaanal nga ko ci lim def yal na la yàlla yërëm yarhamukallah yal na la yàlla yërëm moom it mu wëlbatikuwaat ñaanalal boppam su ko mënul ci arab mën na ko wax ci wolof yaxfirullahu lana wa lakum yal na yàlla jégg yal na ma yàlla jéggal ci jéggal wala yahdikumullahu wa yaslih baalakum yal na ne yàlla jubali ci defar suñu mbir su ko mënul ci wolof mu wax ko ci bu ko mënul ci arab mu wax ko ci wolof kon loolu lu am solo la gaa yi bari ci loolu bu ñuy dund léegi-léegi dama koy def dama naan da ngay nit de wax ma ne ko yàlla na la yàlla yërëm nga ne ma bu ma ko waxal te teel na ndax faatoo bu ma mën na la déet
yërmande yàlla kii dund kii faatu ñoo koy ñun ñëpp kattan gi ñu yor ak dox gi ñuy wax ak lijjanti gi ñuy lijjanti suñu soxla ak maanaam ni ñu mel ni xëy sol suñu bopp bu ñu yàlla yërëm woon duñ ko am duñ ko man bu ñu yàlla yërëm woon kenn ku ci nekk activité yi nga nekk ci yërmande yàlla lay dox su la yàlla yërëmu doo ko man buuxum ndox bi ngay naan képp bu yërmande bu ci yërmande yàlla àndu du àgg kii dund soxla na yërmande yàlla ki faatu soxla na ko gaa yi nag booy bu ñu dund booy leen yàlla na yàlla yërëm déedéet déewaguma bu ma ko wax sëñ bi kii dund sax ma ko gën a soxla ndax léppam yërmande borom subhanahu wa taala la kon àq la ci jullit bi ak mbokkum jullitam bu tusseelee te sant yàlla mu ne ko yarhamukallah moom it mu daal di koy ñaanal xaq juróomeel bi mooy saa yu feebaree mu seeti gars yi na ni seeti ñi nga xam ne dañoo dem ba tëlee ba feebar na ku ko jombali ku sa bopp amul dund gu jeexagul lu ne xañ na ci yàlla bu la jotee dund ak wér ngay dund gu jeexagul bokk yi lu ne xañ na ci bu kenn jàpp ne da ngaa nekk ci wér googu ci ngay continuer ba tax lu la neex def déedéet suñ borom miy teg wér mooy teg wér di kon feebar moom kuy dund rek jomb la kon boo amee mbokk mu feebar dee ko dem di seet waxoon naa ko ci xutba bii weesu ajjuma bi weesu nee naa woon fii ne leen ñun dem dëj ak jëndi nag ak jëndi saako ceeb ak toog di mbel ci dëj ba moom lañ gën a mën fekk wopp ñu di ko seet loolu moom du ma dañ mukk di ko wax ndax ci feebar moom li mu soxla mooy ndimbal jàppale ko yàlla mën naa dogal bu ñu ko jàppalee ci ordonnance ya dégg nga ci analyse yaag yi mel noonu yàlla mën naa dogal mu wér mais ki faatu ba noppi bokk yi ceeb bi ñuy jënd nag yi dégg nga lu mu ci mën a doon ñu di ko def joxlante jëriñu ko ci ko dara ñu fa dajale képp ñoo koy lekk kanaan te booleeg di waxtaan yi adduna ak commerce ci biir sarax yi dem na ba ci biir armée yi sax léeg-léeg gars yi dañuy commerce sec yu mel noonu léeg-léeg nga gis koo xam ne téléphone am day sonné ci am néew sëñ bokk yi nañu bàyyi xel bu nekkate ci armée yi di denc am néew na ni fay téléphone yi te teewal suñu xol ci suñu borom subhanahu wa taala kon nañu seeti ko wopp ca lu mën ci ko wopp ñu di ko dimbali ci yàlla rekk tax suñu borom subhanahu wa taala hadis boo xam ne yonente bi saa sallam netti na ko nee na borom bi subhanahu wa taala yedd na ab jaam ëllëg yawmal qiyaam akbar ci ñàkk a seeti gi mu ñàkk a seeti ko wopp salaa sallam nee na yàlla bu yawmal qiyaam dana wax benn waaye ci doomu aadama yi na ko yow jiw li tax ma feebar man yàlla ca seet si wu ma waa ji ne ko yow naka ngay feebaree ca yow ngay rabbul alamin bindi mbindeef yëpp su borom ne kon ndax yëgoo ne sama jaam jiw dafa tawat mu ne ko akay mu ne ko jaam jiw boobu tawat na boo ko seeti woon fekk ma fa man yàlla kon seet si wu ma kon yàlla jàpp kon da nga mbindeef mu njëkk da nga jàpp ne boo tawatee yàllaa tawat ci misaal laa rek ci misaal ginnaaw boo ko seet fekk fa yàlla te yàlla ne yow li tax ma say feebar seet si wu ma kon loolu mooy important nit doyee du ko yàlla jox teral gi yàlla teral yi wala qad karramna bani adama kon nit dafa am na àq ju ko borom bi subhanahu wa taala jox ma war a doomu aadama bi ci boppam war a jox maanaam àq jooju moroomu doomu aadama buy dund bokki bi ci mujj mooy ban mooy ki nga bokkal ngeen ñu dund yéen ñaar ba bis xëy ñu ne la faatu na kañ lañ koy denc ñu ne waxtu sàngam soo amul benn ngant demal fekk ji rob ba dem rob gunga jim néew moo gën a farata dem salax gunga ji ab néew la ca nekk ci tiyaaba akub yool nekkul ci dem salax loolu moom ñu bàyyi ci xel gunga ji ab néew dana war a nit ki ci boppam xam ne moom mii ak daraam desineeram yi ak mbaxanaam yi ak weeram yi ak lu mu mën a doon fii rek lay ñu du dala dana ko fa jànge dana fàttali koo tamit ne lu àdduna yàgg su fekkee ne moom jëf ju baax du koy mën a xett li fële pertaa nga ci lay dem bokk yi yonent bi sax salama ne Seydina Jibril nii nee na suñu borom wax naa yonent bi sax salam ne ko dund lu la neex waaye bis ngi ñëw da nga faat isma sita fa innaka maytun téeméeri at
ñaar fukki at junni at lu fan wi gudd gudd rek suuf nga mujj wala ay sa alfu summa al fayli baadahu fala budda min yawmin tasiru ila qabri kenn ku ne am nga sa bis te faaw mu ñëw te buy ñëw nag du tàggoo te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk yi gis ngeen bi ruu gi génn sëñ naa Jibril nee na ko sa borom nee na nga tànn ñaar xuluud ak xuruuj sax ci àdduna wala génn àdduna mu ne ko boo demee neen suñu borom tànn naa al xuruuj génn àdduna am ci saxaaba yi ne ko waaw lu war a lee mun a war a tànn xuluud mu ne ko ndax damaa bokkul ci kulliya kullu nafsin kullu man alayha kullu shay ndax laa bokkul ci kulliya boo demee neen yàlla tànn naa génn àdduna Asraayil bi doon macc ruug bi bokk yi bi mu ñëwee ñëmawutoon na ruug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko su la neexee yàlla mooy bal de waaye bu lay neex képp laa koy def bu la neexee ma nocc bu la neexee ma def yonent bi ne ko andia noccil bi ñuy nocc xam ngeen lu mu doon wax law alimtu anna nasata ruhin asaddu min hada ma nasatu ruha muminin moom mi doon nocc laa wax de moom mi doon noccee bis bu ñuy nocc gosom moom ci boppam lii ma wax lay wax bis bu ñu nocc gosu boppam kiy noccee dana dem ba yàlla na ko yow yaa des nocc sa gos te buy nocc gosam xam nga lu muy waxa law alimtu anna nasata ruhin asaddu min hada ma nasatu ruha mumin su ma xamoon ne nocc ru nu ñi la méttee man asra yi du ma nocc ru kenn te dañu ne ko yàlla na ko yaa ci des faaw nga nocc te buy nocc ru am diggante àjjana ak sawara la koy noccee te bu boobaa dana yuuxu boo xam ne mboolem ko faatu woon yàlla mën na la dekkal ci ruwam googu te moom la yàlla daan yebal na ko demal jël ma ruug jiw bokk yi xalaat leen karaat nocc na ñu ne ko nocc sa bos te faaw mu nocc bosam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bii nocc bosam bokk yi daana faatu indi leen ma ndox ñu dox mu ñaq tooy xib kuy waaj a faatu nag ñaq jëbbi ñaq rafet leen jot kuy caxee goog waaye kuy waaj a faatu bokk yi tuññee na fomm mu ca kaw bakkan bi jóg yonent bi nee na ñaaw njor nag yonent bi dañ mu jaar di jël ndox di xëpp ci boppam naan inna lil mawti la sakara dee am na wextan yonent yàlla Moussa ñu laaj ko na ko sukuraat si nu mel mu ne ka saatin tas la ko xajin daa mel na xar mooy fees te rendi woo noonu la sukuraat si méttee ñu dellu ko laajee mu ne nag mi ngi mel na nga jàppum picc sansal diw ba mu bés ba diw ko saas nga sànni picc ma ci biir diw ga muy palamtal di ko faar ne noonu sukuraat si méttee te yemu jëf yonent bi sansana nit mu ci tolloo mbooleem karaw gu nekk ci yaramam nu mu karawoo karaw gu ci nekk da yëg métti boobu ko karaw gu di génn bokk yi kon lu fi jar na ci àdduna di wax man laag picc ak a cëpp ci fekkal dal dara jaru ko fi nan bàyyi xel ko ëllëg xam na mi ngi suñ karam bokk yi koo jullee bisa nga ñëw ñu jullee la yow wala yow ma ko jullee ñu jullee la néew boo jullee xalaata ci tim di la tim di ko jullee bisa nga ñëw dana la tim di la jullee néew boo yanu xalaatal na bisa nga ñëw ñi ngi ko yanoo dana la bisa nga ñëw ñu yanoo la ko néew booy sang xalaatal bisa nga ñëw dana la ko ñi ngi koy sang dana la ko sange néew booy sang noonu néew booy wëlbati noonu néew bu it dem ban dugal ca biir pax ma nag ñu ne bismillah gaa yi tàmbali dañ suuf si mu naan bërëx bisa ngi ñëw ñu naan la bërëx suuf soosu bokk yi ku mat a bàyyi xel la moom loolu nag boo fekkee ne bokk yi xàmmee woo ko àq la nga amel ko kii faatu ba noppi yow lu nekk ci àdduna nga def lu la neex wax lu la neex nangam léegi-léeg nga ne ci yax bu rëy laa bokk ñun ñëpp taxe nan ñun ñëpp nangam ak nangam Sëñ Tuubaa am na lu ñu sant te sant ñu lu li ñu yàlla sant ku nekk ci leneen yàlla ne ci leneen waaye Sëñ Tuubaa moom diine l'islam ji la santaane mbooleem ñu ñoroon ci la nekk kon nan bàyyi caaxaan yi ak fomi te jaamu ji yàlla te ku la teree jaamu yàlla nga bàyyi ko fi te dem jaamu ji yàlla rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' warina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika lana bi'aziz yaghfir Allahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin amin